asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki sénégalais yi noo ngi leen di nuyu fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication noo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jiital ci sunu kilifay diini ak sunu kilifay aada gannaaw loolu ñoo ngi feddali sunu kóllëre ci jëflante ak ànd bu rafet bi nga xam ne noo ngi koy ànd ak clinique 18 safar di clinique bu ràññiku ci faj ak dimbale jaami yàlla yi di ko jaare ci way wopp yi di ziyaare sëriñ Modou Abdoulaye Lo mi nga xam ne moo di jëwriñu clinique bi ba tey noo ngi feddali sunu kóllëre ci jataay yi nuy def fii ci BDTV ak sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji nga xam ne moo fi indi timjaan ak mist alba di ay garab yu baax ci wàllu faj te làmboo ay njëriñ yu bari te àndul ak benn lor noo ngi feddali itam sunu kóllëre ak Layaabe Sifa ñoom itam di ay tradipraticiens yoo xam ne dañuy defar ay garab yu baax te valeurante ak nun fii ci BDTV ak sunu jataay yi noo ngi leen di ubbil itam sunuy bunt ci képp koo xam ne bëgg na ñuy feeñal ab liggéeyam wala ñuy wane am njaayam wala ñuy jàppandil ak jëflanteem digganteem ak askan wi ci yëngu-yënguy jamonoom ngir ñu gën a mën a jariñoo njariñ yi te lépp lu ciy lor ñu mucc ci bokk yi maa ngi sàkku ci yéen ñu nuy seetaan te dinu safoo maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir dolli ñu doole ndax dana tax liggéey bi gën a yaatu te itam dina dalal sunu xel ba tax nu gën a mën a taxaw ci luy tax nu mën a seral seeni xol yàlla na nu ci yàlla jàppale bokk yi tey jii nu fasoon yéene fii ci BDTV waxtaane li wolof yi di wax maslaa nag yàgguma ca daara ja waaye wax nañu ne baatu arab la mooy maslaha ci gàttal mu mel ne maslaha bu ñu ko laajoon ñi nga xam ne dañoo jekku làkku arab moo di defare gu àndut akuk yàqoo maanaam defare gu àndut akuk yàqoo wala fii nag ñaare bu ñu gisee nit ku bari yitte te yomba jëflanteel dañu koy tudde nit ku mën a maslaa moomu nag nga xam ne ak defare lay jur gu àndule ko yàq sénégalais da koo jël dugal ko ci biir culture am dugal ko ci biir aada ak cosaanam jamono yu jëkk ya maslaa ki koy def fu mu fekk mbir moo xam ne ay jafe-jafe dafa nekk bala faa jóge indi ci ak jàppandal ngir moom defare rek moo koy tax a jóg fu mu fekk lu yàqu da koy jéem a jagal te fu mu nekk dara du fa yàqu kooku nag moo gën ci bokk yi moo gën ci dëkkandoo yi waaye moo gën ci jëflanteel ku neex a maslaa am na njariñ lool ndir nit ki mën a maslaa te xam ko dafay jàppandil jëflante ak moom bu dee day jaay jëndanteek moom day yomb bu dee day jàngale mu jàngal la day yomb bu dee jàng it mu jàng day yomb bu dee waxtaan ak yow itam ngeen déggoo day yomb ndax lépp luy tax ngeen déggoo da koy def lépp lu ngeen séq itam dana bay waaram ba mu set wàcc yow nag sa waar loolu ca manqué it lu mu ca mën a mottali mu mottali ko ca nu gis ne maslaa moomu bari na lool ay njariñ ndax ay nit daanañu waxtaan ba juboo taxawal entreprise bu mag te duñu bind benn këyit lu dul teg ko ci maslaa daa nga dem ci nit ngoro ko ba takk doomam te du la laaj sa ndey ak sa baay du la laaj sa giir ak sa askan ak sa geñoo ak sa meen du la laaj ngir lépp mu teg ko ci maslaa xëy na lu baax la waaye nag ànd naa ki jafe-jafe daa nga toog waxtaan ak nit
bëgg ubbi bitig moom mu dib jaaykat nga dem ubbil ko magasin sarsel ko ba mu fees dell te du ngeen tënk benn kayit ngir teg ko ci maslaa wala nga jënd oto jox ko nit fekk am na permis de conduire mën naa dawal waaye ci maslaa rek ngeen ko teg tënku leen benn contrat ak mboolem xeeti jëflante yi sénégalais dafa tàmm ci di ko def di ko teg ci maslaa te jëflante donte diggante ndey la ak baay ak seen doom bu ñu dee jëflante mbir moo xam ne dafa kawe te laaj yitte war nañoo tënk sart ya bu dee sa digganteeg sab xarit war ngay ne tënk sart ya bu dee sa digganteeg sab dëkkandoo war ngay ne tënk sart ya bu fekkee ne ak kuréel la war ngay ne tënk sart ya war ngay ne tënk wareef ya wara tënk itam yelleef ya yooyu dañ ko war tënk ba nga xam ne bis bu ngeen demee ba am ay jafe-jafe mën a dellu siwaat ci la ngeen tënkoon waaye bari na fi tey mbir yu lëj yoo xam ne ci maslaa lañ ko tàmbalee woon lu ñu wax ñu ne amut solo di def li ñuy def duñ ko bind li ñuy wax duñ ko bind jëf ji duñ ko wutali seere saa yu demee ba jafe-jafe am mu jafee lijjanti lool ngir ñoom ñaar kenn ku nekk day jàpp ne lam nekk ay dëgg kenn ku nekk jàpp ne la sa moroom nekk wérut kenn ku nekk yaakaar ne sa moroom moo jubut te itam du ngeen mën a am seere yoo xam ne ñoo mën a taxaw ci digg bi ngir mën a seere jëf ji ba mujj yàgg seen diggante boobu nga xam ne da ngeen koo sosoon ci maslaa même bu amee seen bokki jullit yu jóg bëgg leen a defarewaat ci maslaa ko man ba yéen da ngeen di mujj fa nga xam ne moo di fa mbaxana doone benn te bokk yi loolu bari na waaye nag jàpp naa ne loolu rafetul ndax ba jaar bëggee sëb waxul sëb ñu booleeg jaar dugal ci cin bëgg sëbug jaar taxul mu wax ne nañu ko booleeg ay sëb dugal ko ci biir cin kon bokk yi bépp procès bu ñuy naal lépp lu ñuy mébét bu fekkee ne kër la gu ñuy jënd bul ko jënd mukk ci maslaa bu ñu la dee jaay kër bala ngaa génne sab xaalis njaay ma na am ay témoin nañu génne këyitu kër ga teg ko nañu la defal acte de vente na nga ko wutal ay seere te pay ga nga koy fay itam na am ay seere waaye ku la jaay kër ci lu ñu yëgul nga fay ko ci lu ñu yëgul te joxu la aw këyit woo xam ne mu jox la këyit wu ñu gisul wala joxu la aw këyit bis bu toogee ba mu yàgg nga laaj ko këyitu nga laaj ko kër mu ne la musuma la ko woon a jaay boo demee ci yoon boo wëttuwul boo amul sens lool mën ngaa ñàkk kër wala nga ñàkk sa xaalis mbaa bala ngaa jot sa kër ak sa xaalis da nga ci ñàkk loo xam ne tribunal la koy may te loolu bëgg yombal mbir rekk ko waral bokk yi bala ngaa jënd oto ak loo bëgg-bëgg oto bi ak loo xam-xam-xam boroom ak lu mu yàgg-yàgg ci moom mu ne la kaay ma jaay la sa oto bi wala nga ne ko jaay ma sa oto bi ba mu nangu la koo jaay bala ngaa génne sa xaalis di ko jox na la jox carte grise bi nga xool carte grise bi ba xam ne carte grise bi baax na nga woowaa service de mine ba xam oto bii ñu lay jaay ndax oto bi oto bu valable la wala déet bu fekkee valable na service de mine soo ko mënee na nga dem service douane wan leen ko ba xam oto bi valable na wala déet ndax léeg-léeg oto valable ci service de mine douane topp ko ndeke moom fayaluñ ko woon douane wala oto bi dañu ko yekkoon wala ñu dugaloon te yeneen mbir yu ñu xamul wala ñu sensé ko wala ñu jaay la oto boo yaakaar ne moom la fekk oto bi nga gis ak bi ñu la jaay bokkul loolu lu xóot lu sew la léegi nag boo jëndee oto te demoo service de mine demoo douane xooloo carte grise ba xam garanti woon nañu ko ci benn banque pour lépp ci xaalisam déet yooyu yépp daa mën a am soo wóoloo nit ki ba tax mu jaay la oto boo xam ne da koo tayle woon ci banque ba banque di bëgg a nangu oto bi bu la jaayee oto bi da ngay xëy rek banque nangu oto bi loolu itam nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax bu fekkee ne itam dañ laa jaay kër goo xam ne ndax gaa yi dañoo xereñ mën nañ laa jaay oto ba pare garanti seen carte grise ci banque ba pare wutaat beneen carte grise boo xam ne moom nga koy teg wala ñu jaay la kër goo xam ne dañ ko garanti banque ba noppi
wutaat weneen kayitu kër woo xam ne ndax li tax ñu mën a jël kër jaay ko ñaari nit ñetti nit ñeenti nit juróomi nit ba fukki nit ci genn kër kon fa ñuy wute kayit ya am nañ fa ku leen di jàppale ci di leen wutal aw kayit moo xam dañ naan dañuy def déclaration perte wala luñ ko mën a jaaree mën nañoo fexe daal ba am kayit woowu kuñ ko wan ñu ne lii kayitu kër la boo ca joxee sab xaalis te defaluñ la acte de vente ñu xëy xañ la kër boo wutuwul di nga ñàkk te millions yi nga xës ba dugal ci koo xam ne yorul ñaar dërëm yum reere nga jox ko mu tàmbalee toj millions yi tàmbali caa reer tàmbali caa fay ay borom di ca noos bu ngeen demee police wala tribunal itam la mu dese rek la lay jox lam jot a lekk da ngeen di xool nu mu la ko mën a fayee loolu lépp nag bëgg maslaa moo koy waral bokk yi saa yoo amee sa doom mu toll ci sëy yi nga gis benn waay jóge fee rek ñëw ne la bëgg naa sa doom ji nga laaj sa doom ji mu ne la bëgg naa ko balaa nga ko may fexee la xam moom mii ay bokkam xam ay bokkam tegtalewul ne da nga koy gëstu ngir xeeb ko xam lu muy liggéey itam baax na ndax sa doom waroo koo jël di ko may ku ko mënta yor dafa jaaduwul ngay jël sa doom di ko may ku ko mënta yor te nit ñi dañuy wor dañuy ñëw ne dama bëgg sa doom dem àbb ab oto mbaa ñu luye ko dem àbb ay mbubb wala ñu luye ko ñëw di wan man bu ñu man ci sa kanam te fekk na ab teg la ñu teggi mbaa dañoo gagné loterie nationale wala ñu àbb ab xaalis sax garde ko ñëw guddi la ci benn bis wala ñaari fan nga may leen sa doom ñu daal di koy fanaanoo ba tas ko wees ndekete yoo ñoom li ñu la doon wax lépp mënuñu dara mënuñu koo dundal mënuñu koo dëkkal mënuñu koo dëkkoo te fekk na yow ci maslaa rek nga ko teg ak yaakaar ne waa ji moom mën na boppam ba tax na bokk yi bu leen gis mukk nit ku siiw di waxkatu rajo wala ab journaliste wala ab conférencier wala ab sëriñ daara wala ab imam wala responsable politique wala homme d'affaires wala opérateur économique ngeen gis ko ci siiwaayam rek ba tax mu ñëw ne dama bëgg sa doom nga yëkkati ko may ko te gëstuwoo ko ba xam moom mooy kan ci ay jikkoom gëstu ko ci diineem gëstu ko ci ay bokkam ba xam digganteem ak bokkam nan la mel xool ba xam digganteem ak ay soxnaam nu mu leen yooyu yëpp dafa am solo pour sa doom ji ngay jël fi nga koy dugal te dugal ko fa génne ko yombul mbaa boo ko fa dugalee boo ko génnee duutu nekk ka mu nekkoon ngir ab jànq mënoo koo may nit même boo ko tasee duutu doonati ab jànq pertaloo nga ko valeur am te mën naa amit nga teg ko tiis ak naqar woo xam ne de su ko mën a lijjanti ba ëllëg yomal xiyaam loolu moo tax jànq ji itam war nañoo bàyyi xel ci bala ñoo dugg ci benn waay boo xam ne dafa siiw wala mu mën a sañse te mën naa am sax ab yére yi muy sol kon yooyu yëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax kon bokk yi bala ngaa ubbi benn entreprise bala ngaa taxawal benn mbooloo bala ngaa taxawal genn kuréel lépp looy bëgg a def di ko séq ak ay nit ak kum mën di doon bu dee sa xarita bu dee sa maga bu dee sa rakka bu dee sa dooma lu mu ci mën di doon war nga bind këyit yooyu wane ne lii la séq ak moom sart yii la ñu tëral ci lii la ñuy dox ba bu ëllëgee bu jafe-jafe amee ngeen mën a dellusiwaat ci kayit yi sénégalais nag dafa néew lool lu muy jëflanteeg nit di ko wutal ay seere ndax bu saa yu jëflanteeg nit boo ko nee mbaa wutal nga ko ay seere mu ne kooku sama xarit la xanaa xamoo kooku sama digganteeg moom boo ko nee niw mbaa seen jëflante bi ngay jëflanteeg nit mbaa bindante ngeen ko mooy la kooku sama doomi bàyyi mbaa sama doomi ndey la wala mu ne la sama jarbaata wala mu ne la sama dooma mbaa mu ne la sama taalibee mbaa mu ne la sama sëriña te kenn ku mu doon ci ñii ma la wax def na jëf joo xam ne wor na ka mu siqaloon bu dee ndey ak bàyyi gis nga ndey ak bàyyi ju wor seen doom gis nga doom ju wor ndeyam ak baayam gis nga taalibe bu warub sëriñam gis sëriñ bu war ab taalibeem gis nga xarit bu war ab xaritam gis nga jabar ju war jëkkëram gis jëkkër ju war jabaram kon bokk yi la philosophe ba doon wax naan dara wóorut lu dut lu wóoradi maanaam lépp looy bëgg a dugg ak loo ko wóolu na nga ko tënk bind ko ndax sunu sarti réew di république Sénégal loolu la wax booy jëflanteeg nit da nga koy bind sunu diine itam loolu la wax ne booy jëflante ak nit da nga koy bind ñun nag seetlu nanu ne ci sunu culture ay jamono sunuy maam ba ci sunuy baay lépp lu ñu mësaa wax ak nit ba tàllal seen loxo ñu dóor ci seen loxo loola dee rek a koy dindi waaye ñoom kat ay gor la ñu woon yoo xam ne dañoo sàmmoon seen ngor ñoom ay jullit la ñu woon yoo xam ne dañoo gëm yàlla ba bu ñu naree fen wala ñu wor jaral na leen ñu dee alal jaralu leen jaay seen ngor alal jaralu leen jaay seen diine léegi nag comme dañuy dund ci jamono joo xam ne as gor alal jaral na ko jaay ngoram kon amu ko woon ni ko sëñ Cheikh waxe woon
ab jullit alal jaral na ko jaay diineem kon gëmutoon yàlla jamono bu tolloo foofu kenn ku ne war ngaa jël ay matuwaay loo maslaa bu mu tee booy jëflanteeg nit nga bind ko. am na ñoo xam ne sax léeg-léeg bu ñu lay dugal ci mbir dañoo la cay nax waaye yow nangam ji nangam kaay ma jox la nangam ji kaay ma jaay la ko nga ne yoruma xaalis ñu ne waaye neel bëgg naa rek kaay ma lebal la ko loo am rek jox ma danga may def loo am rek nga avance ma ko ba ñu xëy jox la ñànkaruk oto goo xam ne dépanné ko leen jëfe woon fekk ñu ngi la koy jaay 4 millions wala 5 millions nga avance leen 2 millions wala 3 millions oto ba di paan doo ko mën a dépanné mu commencé di la fayu bor bëgg laa indil ay fitna léeg-léeg nga gis koo xam ne day dëkk sa kër wala mu luye ca loo soxla rek mu lebal la ko di la yombal rek naa la waaye loo soxla bitig bi yaa ko moom marchandise bi yaa ko moom sooy soxla dee ma ko wax fexe ba lebal la xaalis boo xam ne mënoo koo fayee lu dul sa kër gi mu xëy attaqué la ay nit naa la jaayal sa kër gi alal du faj dee gàcce lay faj fekk ñooñu moo leen ko digal ay courtier lañu bi mu luyee sa kër la am yéene ci nangu sa kër gi bari na ñoo xam ne bu ñu luyee sa kër di ko baajee ca la ñu lay tàmbalee jabar di la tàmbalee lebal ay seeni bis ñu ñëw sësir la nangu sa kër gi am ñoo xam ne noonu la ñu lay def boo amee soxla ñu ne la benn waaye day moom kuy dimbalee la boo ko joxee sa carte grise oto bi da lay lebal nangam ak nangam nga lebal ko xaalis mu ne la 1 million bu nekk bis bu set nangam nga ma ciy tegal wala weer wu ne nangam nga ma ciy tegal wala tant de jours laa lay lebal millions yi pour nga régler say problème mais da nga fiy bàyyi sa carte grise te boo ma fay siwul ba heure sàngam oto bi da nga koy ñàkk wala dinaa ko wanteer lu ma ko mën a wanteere jël sama xaalis dinaa ko def nga signante ko ak moom tënkante ko ak moom xaw ma nag ndax la muy def valable na ci loi wala déet li muy def moom en tout cas araam na ci diine yow mi koy defit li ngay def araam na ci diine ngir loolu la waa diine wax waaye nangu nga ko ngir ñàkk pexe moom it def na ko ngir bëgg ay intérêt ba ngeen suubu ca biir la ngeen di wax bu ko defee da ngay dem ba ca biir la nga doon lijjanti lëj nga ñàkk sa kër bu dee kër la woon nga ñàkk sa oto bu dee oto la woon te lépp ci maslaa rek ngeen ko tegoon kon bokk yi nañu xam ne maslaa bii wala fii di wax te arab di ko tuddee defare waaye da caa boole woon defare goo xam ne du ànd ak yàq maanaam njariñ yoo xam ne du ànd ak lor loolu la ñu waxoon waaye ndimbal loo xam ne ndimbalul wàkk la loolu nit ku nekk da ko war a wattandiku bokk yi lépp looy jëflanteeg nit na nga ko wutal ay seere lépp looy jëflanteeg nit na ngeen ko bindante bu laajee yóbbu police wala gendarmerie pour légaliser ko na ngeen ko def wutal ko ay témoins loolu du yàq ak njuréel ci diggante ndey ak doom loolu du yàq ay xarit ci diggante ñaari xarit loolu du yàq kóllëre ci diggante ñaari wëllëre loolu du yàq ak dëkkandoo ci diggante ay dëkkandoo loolu du yàq ak taalibe ci diggante taalibe ak sëriñam waaye bu la sëb sëriñ santoon dara tey ngeen war a séq wàllu liggéey nga ne ko nañ ko bind fii mu ne la xanaa da nga maa gëmut wala mu ne la wala bu di sëriñ bi dee sëriñ bee ko wax mu ne sëriñ taalib bi ne ko xanaa kon dafa mel ne da nga maa wóoluwul te yaay sama sëriñ yaakaar naa la àdduna ak alaxira te ñu ci bari li ñuy wax ak la ñu gëm ak li ñuy def wuute na lool te itam nit aw fanam yàlla rek moo ko yor waaye li nga jëflante ak nit te bindu leen ko fenn wutal ko ay seere bu kenn ci yéen xëyee faatu bu moroom ja jubadee ndax dina ko leeral du ko leeral mu ko ci kërug àdduna te bakkan waru dàll la yàlla rek a xam kañ la koy jël te bu koy jël du la tàggu ba nga mën a joxe wax sa gannaaw kon bokk yi lépp loo xam ne ab lijjanti la loo xam ne dafa xaw a diis te nga bokk ko ak aw nit war nga koo wutal ay seere war nga koo bind teg ko ba nga xam ne ëllëg ki si biir bu la dee bettoon itam sa gannaaw des na ko mën a lijjanti waaye bari na ñoo xam ne maslaa tax na ñu dee bàyyi seen gannaaw lëj moo xam ne yowmal xiyaam rek lay lijjanti ko ndax même bu ñu ko yóbboo tribunal yoon atte ko tëral ko yoon mën naa atte loo xam ne wuute naag la nga xam ne moom la aji dee ja bëggoon waaye bu fekkee aji dee ji avant muy feebar wala muy jort ne mi ngi bëgg a dee la bindoon ne sama kër gi may naa ko diw ngir dama juruma ko moom dong waaye li ma nangul moom rek a ma ko nangul may naa ko sama kër wala mu ne sama oto bi may naa ko sama soxna wala mu ne sama place bi jox naa ko sama doom sàngam bind ko ci ay këyit teg ko fi at yu yàgg ba ñëpp xam ne diwa ko moom saa yu faatoo werante duutu ci amati waaye daal di wax rek ne may naa diw sama kër gi wala may naa diw sama doom ji benn bis ngay xëy faatu na ko waroon a donn ne bañ koy wax yëguñu ko bañ koy def fekkewuñu ko te waxi dee bu saxee bay ndund ya ñoo ko ca bàyyi kon bokk yi day mel ni lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ngeen àndoon ceeg Ahmadou Diongue Baye Diagal fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication maa ngi delluwaat di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir waxtaan yi ñuy def gën a mën a agsi ci yéen maa ngi santaat bu baax partenaires yi nga xam ne ñu ngi séq ak ñoom jotaay yi ci safar waa Liyaaba Sifa yi
ak ki nga xam ne moo di sëñ Mbàkke te mooy jëwriñ ji nga xam ne moo fi indi Tim Diane ak Mr Alba di ubbil sunuy bunt nag mbooleem liggéeykat yi ngir ñu jàpp ci liggéey bi ñu ànd jëflante ci biir jataay yi ñu ciy feeñal seeni liggéey ba gën a mën a jariñoo njariñ yi te mën a gën a mën a wattandiku lépp loo xam ne ay lor la tey bàyyeekoo ci jëflante yàlla na ci yàlla musal maa ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamu aleykum wa rahmatullahi taala